asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñaan la dañ nga abonné nga activé cloche bi gars yi nag bu leen ko di fàtte boo ñu bëggee jàppale dee leen like c'est très important. Meilleur camp de l'histoire en termes de surprise jàpp leen bu baax kat les attaques nationales comme ni ñu leen di dëppale mooy Guinée équatoriale ñoom ñoo daan yu yaa pays hôte benn mooy Côte d'Ivoire ñeenti bal ci dara ek nag gulet ñu gis lu mel pays benn mooy dalal joŋante yu kan bi. mu ñàkk ñaari matcham ci phase de poule bi ek loole gën ni ko gis depuis 1984 ek Côte d'Ivoire sax moo amaloon lajji bu nu mel ka nga xam ne mooy seen coach du Louis Gazet moom li mu yëkkati mu ne ginnaaw gi jëwante boobee jour yi kat ca adversaire yi doon nañ jooy jooy yi metti sax waaye nag li nga xam ne ñu ngi koy ñaawlu mooy que bis bu ivoirien comme ngeen gisee ci image bi voilà dañ ko saccagé et que sax jour ña nga woon ca biir voilà pour des mesures de sécurité comme ni nga Canal Plus waxee pour rappel de même que les joueurs Guinée équatoriale. Ghana moom dafay ñibbi waat comme édition bi passé ginnaaw gi kat ba ñu témboo ak Mozambique jàpp leen bu baax kat Ghana yee ñoom ñoo mëne woon ñaari bal ci dara waaye nag ci 90 minutes lañu encaissé ñaari but et que jàpp leen bu baax. kon Côte d'Ivoire mën nañ espérer bokk ci mën nañ espérer bokk ci 4 meilleurs troisième yi nga xam ne ñoom lañuy repêché ñu dem ci huitième de finale bu fekkee équipe bi nga xam ne mooy Égypte comme ni leen xamee maximum ba dem finale ba ñu ci dara jàppale ñoom kat ak Cap-Vert ñi mujj tembo 2 buts partout waaye kat Cap-Vert mooy terminé première avec 7 points les Pharaons d'Égypte ñoom di deuxième avec 3 points. ka nga xam ne mooy Mo Salah fësal nañ ci këru xibaar ne dafay delluwaat ci club bi mooy Liverpool waaye moom ma nga woon ca tribune di seetaan ay naataangoom ku ci Mané Gabaski moom dafa dugg remplacer El Shaarawy bi am dafa amee gaañu en toute fin de rencontre ki nga xam mooy agent bu Mo Salah bi yëkkat ci kàddu mu nekkat gaañu bi nga xam ne jouram bi am na ko voilà mën nañ xaar voilà mën a toog lu mat ñaar fukki fan ak benn wala bokk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ek jàpp leen bu baax nag du utali benn yoon foofee ci Liverpool ci dëkkam da lay utali amale ay fajoom bu ko defee kat mu ñëw wayle joonte ñu bàyyi kan bi addu ci li ngeen mooy super coupe bu Italie jàpp leen kon Inter mooy mujj daan en toute fin de rencontre Napoli 1-0 grâce à l'arbitre bi mooy Lautaro Martinez ek jàpp leen bu baax kon Nerazzurri voilà gàddu nañ seen juróom-ñetti raaya ci super coupe d'Italie bi ki nga xam ne mooy seen coach yi Inzaghi moom voilà gàddu na ko juróomi yoon kon mooy entraîneur bi nga xam ne amal na performance bu nu mel foofee ci Espagne Atlético Madrid mujjee jaar ci kaw Granada 1-0 grâce à un but inscrit par Morata à la 55e minute. kon bi mooy seen fukki ak ñetti ndam bi am nañ ko ci saison bi kon ñu ngi ci ñeenteelu toog bi ñu Barça rawi leen 3 points ndax Barça mooy 3e et que jàpp leen bu baax ki nga xam ne moom mooy l'international espagnol bi di Morata moom dugal na fukki ak ñeenteelu biom ci championnat espagnol boobee ñu descendi ci Espagne ndax ki nga xam ne mooy Laporta mu nekkaat li xew ca Santiago Bernabéu voilà benn gàcce dëgg la ndax comme ni nga fësale Real de Madrid moo remontada Almeria da jël loppi 3-2 waaye jàpp ne arbitre bi kat moo yàq seen match ka nga xam ne mooy Gonzalo Melero coéquipier bu jël loppi ginnaaw gi nag match ba mu jeex mu yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci arbitre bu moyul nag buñ mënee wala bokk buñ mënee enquête dinañ ko teg ay daan mu ndara toog fukk ak ñaari match yi nga xam ne du ko ndara doxal ci Liga espagnol bi. Brighton Wolverhampton ci English Premier League ñu témboo 0 bi partout Erik ten Hag li mu wax mooy que mi nga am yaakaar signeel doomu Néerlande bi mooy Brian Brobby ma ngay doxal kat foofee ci Ajax buñ soxandikoo ci Sky Sport John Lopy ancien capitaine des Blues de Chelsea lim fësal ci kàddu mu ne entraîneur yam jot naa liggéeyal ñoom nag ki nga xam ne mooy Mourinho moo gën a xarañ ci ñooñee Manchester City nag bëgg nañ yokkal contrat bu Kevin De Bruyne bëgg nañu waxtaan ak moom mu ko xaatim contrat buy dem ba 2026 buñ soxandikoo ci Mirror Sky Sport kat agent bu Anthony Martial lim fësal mooy kat attaquant français boobee kat dafay desandi foofee ci Manchester United ba mercato d'été bi bu fekkee moom dina fa desandi waaye wóorul nag ki nga xam ne mooy Casemiro ëllëgëm la dem na lool foofee ca Manchester United voilà nag ñu ngi ruuma naan nag mën nañ ko jaay bu baax a baax Al Nassr sax fësal nañ ko ci kayitu xibaar yi ndax salaire ram voilà li mu fay ko xaw na takku lool ek moom fañ koy xaaree wane gu ko fa bu fekkee Chelsea nag voilà buñ moyul mën na ñàkk seen attaquant bi nga xam mooy Armando Broja ndax kat West Ham ñu ngi ci ay tànkam The Guardian moo fësal xibaar boobee sa sën mi nga xam ne Hammers kat bëgguñ jëm foofee bëgg nañ dal attaquant Nigéria bi nga xam ne wuute na kan bi ndax gaañu muy Victor Boniface bëgg nañ teg koppar yu takku lool fay ko waa Leverkusen
Al Nassr bëggoon doomu brésilien bi mooy Emerson Royal waaye clubam boobee di Tottenham da ko dàq. Newcastle aussi dàq na benn offre bu bàyyi ci Atlético Madrid pour ñu jaay leen doomu anglais bi mooy Wilson. ek jàpp leen Magpies nag dàquñu benn yoon ne dañ koy jaay ci mercato d'hivernal bi. Fabrizio Romano ci kayitu xibaaram mu nekkat doomu brésilien bi nga xam ne moom mooy Douglas Costa bi am daan doxal ci Bayern wala boog Juventus Turin. xam ngeen ne doon nañ fësal ci yooyu xibaar ndaroon utali foofee ci Turquie waaye kat ci mujjeelu waxtu yi kat voilà waxtaanee mujj la am ba tax utali na ci dëkkam club bi ngeen mooy Fluminense. défenseur français bu iwo ci Thiago Diallo utali na ci Juventus Turin xaatim fa contrat buy dem ba 2026 et que ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat club bi nga mooy Lyon Benzema daan na fa doxal buñ moyul lañ wax nag dinañ teguwaat ci yoon dalalaat ko ndax kan moom am nay jafe-jafe foofee ca Arabie Saoudite et que sax moom amalatul ay entraînement clubam boobee di Al Ittihad ba tax na ñi nga xam ne ñoom moom Olympique de Lyon kat ñu ngi ci tànk yu leer pour mën koo dalaat waaye ci kaw mu wàññi li nga mooy salaire am ndax dafa xaw a takku lool. liñ fësal ci kayitu xibaar yi kat moom mbir mooy John Lopy club yaa ngi koy bàyyi xel ndax Fabrizio Romano moo fësal xibaar bi foofee ci Allemagne club bi moom mooy Fribourg jege woon nañ lool ak clubam boobee di Almeria ñu fay leen kat ci ndaw sénégalais bi lu mat 15 millions d'euros waaye clubam boobee kat da koo dàq ndax moom kat li muy wane actuellement mucc na ayib bi ci mujj comme ni ma ko fësalee mooy seen défaite bi ñu am contre Real de Madrid waaye vraiment il a fait une très belle prestation. Aliou Cissé nekkul ci yoon naan dafay chambouler li nga xam ne moom mooy groupe am jàpp leen bu baax ndax joŋante bi ñu war a amal contre Guinée ci talaata bi am na solo lool pour moom dafa bëgg a garder li nga mooy première place bu ko defee ñu desandi foofee ca Yamoussoukro. jàppale nag Wiwe Sport moo fësal xibaar bi nag mu nekk ki nga xam ne mooy Aliou Cissé kon bébét boobee la am ba tax na kat ki nga mooy Edouard Mendy voilà dina desandi ci camp yi comme gardien kon ku ci mën ni Mory Diaw voilà buñ moyul lu taxaw ci camp yi. Krépin Diatta Ismaïla Jakobs ñoom ñoo occupé li nga xam mooy rôle de piston. Abdoulaye Seck nag moom dina dugg ci jowante boobee en compagnie de Kalidou Koulibaly. Cheikh Kouyaté xaw a dox ci kanam tuuti voilà quand on évoluera dans les phases offensives mu joué comme 6 waaye buñ nekkee ci phase défensive mu ñu joué défense à 3 comme ni ko Abdou Lahad Diallo doon defee. que jàpp leen un certain Gana Gueye wala boog Nampalys Mendy et que jàpp leen bu baax nag. kii nga xam ne mooy Pape Matar Sarr mooy accompagner ñaari joueurs expérimentés yooyee kon ci kaw nag coppite seen tuñu ko fa buñ soxandikoo ci Wiwe Sport mooy que kat kii nga xam ne mooy Sadio Mané mooy occupé ailier gauche bi nga seetee Iliman Ndiaye moo remplacé kii nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr ñu laissé ko repos waaye ci kaw buñ moyul nag dinañ fa séntu kii nga xam ne mooy Nicolas Jackson ñu laissé ko repos ku ci mani Habib Diallo kon système bi am na mu lañuy séntu muy 3-4-3 suñ jonte face au Syli national. waaye li ñuy ñaawlu nag mooy que journaliste sénégalais ak yenn guinéen yi mooy que ñi nga xam ñoo teewoon conférence presse xawoon nañ jàppante waaye nag ci kàddu la heureusement. ndax kat journaliste sénégalais dafa posé kat benn question jëmale ko ci Kaba Diawara jour bi am yëkkati woon kàddu jëmale ko waa Guinée li aju mooy que li waxoon mooy que xamuñu dara lu ci mën seen course boobee seen fiet ci ginnaaw gi sa jour Guinée bi jégalu woon na waaye journaliste di ko fàttali ndax loolee mënoon indi jafe-jafe ci sa groupe waaye Guinée yey na kat du ci dal benn yoon nay wax ci match bi contexte boobee romb nañ ko ndax moom jégalu na ginnaaw gi ñu weccoonte ay kàddu waaye comme li ñu ragal amul jàppante kon tout est rentré dans l'ordre kon gaa ñu yemale foofu xibaar yi ba beneen yoon sur Sport 221 ñu ñaaru suñu gaynde ndam face au Syli national.